Bon, nous avons dit que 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 nous dagal mo xobi kaddu ndaw ma xol dagal wala mu ngi non tay boko sampé fi indil ma bi bi la gëna soxla dagal mi li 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 wa xob yaangi ni suma ko sampé fi nga gis ne dal dinaay jaxaso gi ni rolu gis nga ko ni gis nga xob baangi ni da fa gro plan nga xol li nga gis ne li gis nga boko defé dot li mëna xamé ñu refal gro plan ma gis xobu kallu gi mu ngi ni tek na ko ci wetu xobu artemisia bi gis nga ko ki kat séké nak jawel mënañ ko xamé jola ak peul sax bu ñu xawatané mënañ ko xamé xana peul yi lu dëgg kon gis nga différence bi mu ngi ni way lima la wax légui ne la artemisia dafa nek garab gu ndaw ndaw 3 mètres du ko passé ki garab gu mag la be daanu won gis nga permis nga la wako daane won biñu ko jëlé dagat ko mom lañu teural ni yërepp ci mom la bok mën na passé fukki mètre mu ci xawat ni légui andé dom yi kaddu gi waxuma jox ma domi kaddu mon la hein def na lolu lérna kaddu li lay jur police am ak sérel ci xamnañ ko li mo domi kaddu gis nga ko fourage la manam dañ koy def diko jëfëndiko ci ñi nga xam nañuy sam bana nak ki amna njëriñ nak way taxut mu tolok artemisia bi njëriñ ndax kenn ku nekk la muy def la ñun ñu ngi nekk fi ñun ñëpp kenn ku nekk dafa am profession bopam ki docteur la ki pharmacien la ki cordonnier la ki menuisier la ki maçon la garab ñun lañ mel non scientifique sa ko jëlé mu wax la ko Artemisia la ñu leen wax ne mo doon fa ci buru remplacer li nga xamné moy que kenkina bi jir kinin dama wax ne kinin gogu nak li tax mu man dara ci buru be gëyu dafa demon be plasma jëm yi dañ ci amone résistance mo leen dañu adapté woon mu melni mot muy nan poson mu ñu ci dara ginaax boko posoné mo ñaan lek ki be poson be no pexal le mëna tuma ci mëno ma ray da nga dal di ñak lolu mo indi won ñu retirer ci 2013 ñu retirer tout ce qui est kinin ci faj mom remplacer ko par artemisinin wala artemisin kon kep ko xamne ya nga non wax ne kald moy artemisia gele ko sam xel te kald nak dafa am deug deug gang ni nga deug yang ni yu baxa bax nga ko deug yang ni gis nga te li gëna woor moy li am na njëriñ ci faj xëtër ñi nga xam ne ñu nekk tuxkat yu mag a mag a mag ba am BPCO la bronchopneumopathie chronique obstructive moom dina bokk ci liñ koy boole di ko faj saqar suban ci gaañ wax tuberculose mën na ko ak yeneen xeetu febar waaye nag taxut mu tolloog lii ñuy wax ne moo ci mën pour maintenant lever l'équivoque. J'ai démontré tout à l'heure la différence entre les feuilles de CAD, qui est le Felerbia albida ou Acacia albida, et la comparaison a été faite en les superposant. Les profanes ne pourraient jamais reconnaître une feuille d'Artemisia et une feuille de CAD différenciée dans des circonstances un peu confuses. Donc, le cadre aussi, comme j'ai montré les fruits tout à l'heure, alors, est un fourrage. Mais aussi, c'est un fertilisant du sol. Mais aussi, c'est une plante médicinale. Hein? Et dans la mythologie sénégalaise ou africaine, on dit que quand le cadre donne les feuilles en même temps que le baobab, il y aura toujours des confusions à travers le monde.
dama wax né bu fekkent né kaldu dafa and ak ay ak guuy ñu joxé ay doom ak xop day am ay outé yu bari ci aduna kilifa dina wax njabotam wéddi ko nga digg lu ma sa deg safara bari ndox bari té ñuy réy légu mas gu bari bari am juuy lay doon ba mu amé bétay mang koy wax kenn déggu ko dina am lu mat fuk juroomi juroom ñaari at mba mu upp ko té buñ defu dara neul ci kan mo ra def dara moy président bi nga xamné mo jité réew mi dañ né njitu réew ma mo koy wara def ay lolu ay sacrifice lay def pour lolu mëna dañ tank defu ko lepp mu né dem duñu wat bama ko waxé yagna déguñu ko ah légui nak bu boba sacrifice mu def da ko def té lolu rek ko taxaju mais nous sommes dans un pays où les religieux que ce soit en, dans le christianisme ou dans le comme dans l'islam les gens ne peuvent pas comprendre ces choses parce que n'étant pas écrit dans les livres lepp lo xamné ko ci téré akhlul kitab du ko nangou taxam nak amna xam xam bo la xamné nek ci téré nak ndax motax ni kenn ku né ni trouver yépp lañuy trouver ci sen science di génn mën ko jëfëndiko kon lacc na borom réewmi mu def sacrifice yoyu nga xamné mo taxone ba guuy andé kaddu di joxay xop ki day rous nawet saqnor ki saqnor rous nawet lolou mom amna nekut nak azar mais bu amé na amati ay juni bi ak mu doora amat confusion bobu beté mo ngi ci bir ñu war ko jëfëndiko je pense que équivoque bobu jëgogum na nit ñi baña jaawlé ti kaddu ak li nga xamné moy atimitia